moom mbir mi ak jëmm yàlla ma ko jaarale ci moom nga ràññeel leen ba yàlla bu yàlla jëmm jooju di jëmm jooju loolu la ñu tuddee ak tawxiid mooy ber yàlla. kon loolu mooy liggéeyu yonente yi seen liggéey mooy ñëw ngir xàjjaleen nit ñi yàlla nu yónnee ak kam yónni yàlla mi jaarale ci mbir mi ci loxol nit ak moom ma ko ci jaarale nga xam ne ki ñu ko jaarale ci loxoom ak ka ko ci jaar loolu mooy rôlu yonente ndax yàlla bi ñuy tudd yonente yi nekk nañu te sab Nuux ak Hóot ak Saalix ak Luut ak Shuayb ñoom ñëpp ñoo bokk benn wax buñ wax muy inni lakum rasulun aminun fattaqullaha wa atiun ndaw laa lu yàlla yónni ci yéen ngir bëgg ngeen ragal yàlla te topp ma kon cër boobu ci doomu aadama am ci mbir bi nga xam ne moom lañ yónni fokk moom ngay waxal mun la ragalal yàlla jaamul yàlla waaye nag jaamul yàlla te topp ma kon ba tey nit di ci amaatu cër ci mbir bi xaajale gi nga xaajale nag diggante cër bi nit ci am ak la ci wàllu yàlla loolu la ñuy tuddee tawxiid suñu doon del ni yaa ayuha alladina amanu atiihu llaha wa atiihu rasula wa ulil amri minkum suñu borom moo digle yéen ñi gëm da ngeen topp yàlla da ngeen topp yonente bi da ngeen topp kilifa yi yore seen i mbir waaye ba tey ràññeet li war a amaat foofu ci topp yàlla ban cadre lay doon ak topp yonente bi ci ban cadre lañ ko topp ak wulaatul umóor yi ñi nga xamante ne dañoo jël njàngaleem yonente bi jàllale si ko ci yow fan nga war a yem ci topp li façon topp yooyu fokk nit ki xaajale ko tawxiid dooga mën a am mu dellu waxaat ci beneen aaya ni li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbixuhu bukratan wa asila foofu ñetti damair am na fi fokk nit ki xaajale bamir bi ci ne fa mu jëm fa mu dellu lan moo ci cër bi yonente bi ak lan moo ci cër bi yàlla xaajale googu ba mu leer yàlla di yàlla yonte bi yonte bi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu yonte bi ko wa tusabbixuhu bukratan wa asila loolu yàllaa ko xajale googu loolu mooy ak tawxiid kon xajale googu rek àqi yàlla ak àqi ku ñëw di la wan yàlla loolu mooy liggéey bi yonente yi daan liggéey moo tax mu yónni yonente yi ngir mu leer ci bopp nit ñi téere yi mu wàccee loolu yi moo tax mu wàccee ko ngir bëgg mu leer ci bopp nit ñi ngir bëgg leer la dul dëgg it leer ñu xam ne kii wane ak la muy wane xam ne kii wane ak la muy wane yonente bi dafa ñëw ngir wan la nga xam moom lan mooy ak cëram nga xam ne la mu lay wan waaye gannaaw bu yonente bi gannaaw bu yonente bi jàllee it ka ko jëlewaat ci yonente bi ñëw di la ko jot li mooy wulaatul umur yi nga xam ñoom seen seen cër xaajale googu rek laa jublu wax ni mooy dañuy tuddee tawhid ba dara du jaxasoo ak dara yonente bi yàlla jëkk yónni ngir mu régler ci problème boobu problème mu jaxaseeg doomu aadama yi mu ràññeetle ko ba lenn lu ci lañ jox ko place bi ka ci jëkk mooy Noox alayhi salaam Noox dafa ñëw fekk nit ñi jaxase ka doon woote ak la mu leen doon woo jële doyloo ci leen di tegtal ba jéemu ñoo gis la mu leen doon tegtal ba noppi nag dëgër ca bopp wala ci dëgër ca bopp ba mu mel ni dañu leen ko mooñaale ñu ko jaxase ak seeni deret loolu la ñuy jàng ci sab Nuux bi muy woo ay nitam ci tawhiid ci wéetal yàlla ñoom ñu dëgër bopp ne laa tazarunna wuddan bu leen bàyyi wudd wala suwaan wala yaxuusa wa yaxuuqa wa nasra seen aliha yi seen yàlla yi bu leen bàyyi
loolu mooy ñu dëgër bopp rek ci li nekkoon ci Sahih Bukhari yi dafay wax ni tur yooyu turi nit ñu baax lañu wax wuddu ak suwaa yaawus yaawuq ak nasr dafay wax ne turi nit ñu baax lañu wax waaye bi ñu fi jógee seytaane moo ñëw déy seeni nit ni leen nañu wut seeni estati dañu wut lu mel ni seeni photo samp ko ci béréb yi ñu daan toog ñoom te tuddee ko seeni tur ñu def ko bañ ko defee tàmbaliwuñu rek di leen jaamu ca saas dañoo continuer ndax ñooñu lañ def leer na ci ñoom waaye dañoo dem ba ñooñu jógee ñeneen ñëw wuutu leen fa seytaane tàbbal ci seen xel ni leen ñii dañu leen fee tegoon ngir jaamu leen ñu tàmbali leen jaamu kon jaamu xëram li ko indi ci kaw soo du rek luñ jekki-jekki bëgg lu baax ci lañ ko tegoon muy nit ñu baax ñu fi nekkoon ñu jël seeni estati teg leen ci ay béréb di leen xool ñeneen fa tegoon jóge fa ñeneen ñëw jaawale ak jaawale moo fi indi jaamu xëram ci kaw soo Ibnu Jarir nett li ni ñoo ñii alquran tudd ci surat Nuux ay nit lañu woon ñu baax ci diggante Aadama ak Nuux lañ ci nekkoon ni amoon ne yëpp ñu leen toppoon di leen roy waaye bi ñu faatoo seen àndandoo yooyu daal di xalaat ne te ñu woon a def seeni portale ndax ñu gën ñoo mën a xiirtal ci ak jaamu yàlla loolu dañ ci doon buñ leen fàttalikoo ñu gën ñoo mën a xiirtal ci ak jaamu yàlla waaye ba ñu defee seeni portale bàyyi leen fa ñeneen dañoo ñëw Iblis dugal ci seeni xel ni leen ñii seen bàyyi biñ koy portale biñ koy desee di ko fi teg nii dañu leen daan jaamu gannaaw yàlla taw bi ñu daan am ak wërsëg yi ci ñoom ñeen daan jaar moo tax ñooñu di ñaan ñooñu di sàkk ci ñoom ay xewal ba far jaamu xiram sax ci kaw suuf léegi nag noo bi mu ñëwee ngir di leeral ci loolu nag ñu dëggal ca bopp ba kenn mu leen sa jël ma ni kon loolu benn la muy nit ku ñëw di la wan yàlla nga jaawale ko yàlla moom lay wan loolu benn la ci yi fi indi woon ay jafe-jafe ci adduna bi surtout jafe-jafe jàll mu def benn sabab suñ borom dafa def lu mu doon ci sabab la koy teg yéefar yii wedd yàlla la tax ñu wedde ko mooy sabab mooy xërëm ba ñuy jaamu waaw sabab nit ki dem wut suuf su baax dem wut ay bulldozer dem déjji ëkki dem wuti aw jiw la ca war ci poudre ak engrais lépp mu def ko ci ba nga xam ni bu lii masaan am rek fokk nangam moo cee topp te mooy léppay baax yéefar bi wedd yàlla sabab boobu mooy ab xiramam bi mu jàpp moom ba tax mu bàyyi yàlla waaye suñu borom toujours jamono bu ne muy leeral nit ci bëgg mu xàmmee sabab bi ak ki nga xam ne mooy bind résultat bi dinaa boo defee sabab mu dinu xamal ni sabab dafa am fu mu yam foo xam ne mënu ko weesu ndax nit ki li mu fabee jiw bi ba dugal ko ci biir suuf si rek jeexal na ci foofu la mën a yem di xaar waaw kan moo xar jiw woowu doom saal boobu wala doomu gerte boobu kan moo ko xar génne ca njabat lu tooy njabat loolu génn ba bënn suuf si génn ci kan moo ko def yàlla ni leen kan moo def loolu yàlla inna allaha faaliqul habbi wan nawa ginnaaw boo fa bees doomu gerte ba dugal ko ci suuf si génn nga ci mënatoo ci dara waaye yàlla moo xar doom génnee ca njabat lu tooy yu koy jël hayya minal mayyit ba njabat loolu génn bët suuf si génn jamono bu ne nag tawhiid na loolu la suñu borom bi jàngal nit ñi ngir ñu bañ a jaawale ba ci sabab ñu bañ koo def mu doon ab xiram bu ñuy jaamu mu xamal la fa nga ca mën a yem ñu la inna allaha faaliqul habbi wan nawa yuxrijul hayya minal mayyit wa muxrijul mayyit minal hayy zalikum allah kon jullit li ñu ko digal ngir tawhiid mën a leer mënti ñàkk sabab lu ngir dañu ko digal waaye nag na xam ne sabab lu